asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñu paax te di leen baalaax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal maa ngi jot ay commentaire yoo xam ne ay nit def nañ ko ci débat bi xam naa ne débat bi moom wax dëgg yàlla képp ku bëgg dëgg wala dëgg ñor ko wala mu dëggu rek te jëmmi yàlla képp tax xam na ne lii du débat ñi nga xam ne yàlla dogal na jot nañu débattre ak ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne moromu kii la amu ci kenn koo xam ne moromu kii ñu daan débattre la te kii lii man wax naa ko bu yàgg ci ay tontu yu ma ko defaloon depuis 2022 xam nga débat du ñëw di yuuxu nii di wax di jabbase ay mbir di teg débat day am thème yow li nga gëm da ngay ñëw layal te nee naa leen seen sunna soosa ku ko ci bëgg a layal da ngay weddi yàlla ba noppi xam naa nag sunit yi ñoom xam naa ne fi mu toll nii ñenn ñi sax laay wax seen xol du neex mais nag feek yéen a ngi am position boobu ci diine seen xol du mës a neex loolu moom sikki saaka amu ci da ngeen di gis dëgg jàkkaarloog moom xam ko mu leer nañ ngeen di ñëw di lay di wax yu kenn xamut nit munul tànn ab temam ci ab débat joxe ko nga xam ne moom moo woo animateur ñoom ñoo woo animateur bi ñoom ñoo ko jox seen thème kooku woo ma wax ma ne ko d'accord ci thème boo xam ne man débat bii mooy 4e fois ma ciy def débat te balaa ma caa def benn débat fekk na man wax naa ca ay at jaaree ko ci angle sax yu wuute ci biir alxuraan ngir wane ne yàlla lenn rek la ñu toppaloo muy ab téeréem nit nag tànn ab temam ñëw ba ci débat bi nga tëb sëlëx say point naan ay Ibrahima ak Souleymane ba bañ ma joxee kàddu en moins d'1 minute ma wan ko ne ko la ngay wax dara taxawu ca ndax problème bi foofu la nekk mënoo ñëw di wax source de l'islam ñëw commencé naan wax yu li ñu war a topp la ñuy wax waxuñ di wax naan ay wax yu comme yàlla wax yu ne yaayu Muusa yàlla wax yu na sax yamb ya wa awxaa rabbuka ila naxli loolu man ba ma cay wax 2017 la du sax léegi moom yi muy wax noonu nga ñëw wax li ngay wax en 5 minutes ñu dajji ko teg ci suuf en 1 minute wala sax en moins d'1 minute doog a commencé ca la ñuy wax ñu bëgg a ëlbatiku sax léegi bëgg a joxoñ sax maanaam modérateur ba wala animateur ba di wax ne lépp ci moom la te animateur ba di modérateur ba moom tànnul tem moom woowul kooku ne ko dama leen a bëgg a organiser débat ñoom ñoo woote ne dañoo bëgg a débattre ñoom ñoo tànn seeni thème ñoo tànn seen thème man ñu wax ma d'accord ci loola ñu ñëw mu bëgg a romb di dem ci leneen rawatina sax mi posé question yoo xam ne maa ngi gis ñenn ñi naan question yi muy posé ma question yi ñu ko posé da ci waroon tontu xanaa kon débat jaratul mi am thème te moom la muy posé loolu def naa débat en 2022 ak benn nit kooku ñuy wax doomu Xalil Lo mu posé moom moo posé woon sax affaire xibla bi mu ko posé ma ne ko loolu du rek mbiru xibla soo demee ci koor da nga ko ca fekk ndax ma ne ko la jiitul la amoon loolu ca millata Ibrahim ca la jiitu la ndax yonent bi ci millata Ibrahim la tegu woon te loolu ndigalul yàlla la ca am yàlla moo ne ko lan summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin topp wax yu nañ mu jëm ci yow nga topp millata Ibrahim mi nga xam ne dafa wéetaloon te bokkul woon ci bokkaalekat yi léegi am ay nit luñ daan def lu jiitu ci millata Ibrahim loolu nag yàlla lu mu ciy soppi ci yonent bi ci biir alquran la koy soppee yàlla am lu mu ñëw ci xibla bi mu soppee ko ci alquran ca koor la nit ñi daan def lu jiitu yàlla soppee ko ci biir alquran problème bi nag lim doon ngeen ñëw di laaj loolu preuve bi fan la nekk loolu fu ngeen fekkee preuve bi ci alquran te yonent bi ñëw nekk ci benn diine boo xam ne moo ko mag moom diine joo xam ne da ko faa fekk am lu nit ñi doon def ci lu jiitu ndax loolu la leen yàlla digaloon loolu yàlla ñëw soppi ko ginnaaw gi nga xam ne soo demee sax ci alxuraan loolu ñuy wax naan naasix ak mansuux di wax maa nan sax min ayatin loolu moo ko tax a jug sax
su ngeen demee ci aaya ba ko jiitu yàlla di wax na maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim mu doog a ñëw ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha nga xam ne sax loolu sax moo ko tax a jóg yàlla ñëw nasaxal loo xam ne dafa ñëwoon ca la jiitu ñëw nasaxalee ko ci alquran yàlla soppi xibla booba nga xam ne yonent bi fii la ko fekk ci islam la ne woon mais comme dañ leen a jàngal ne islam ci yonent bi la tàmbalee moo tax da ngeen di am problème boobu yonent bi dafa ñëw fekk fii li ñuy wax millata ibrahim yàlla topploo ko jox ko ndigal ci biir alquran mu topp ko moom mu topp ko millata ibrahim googu lu ca yàlla di soppi ci biir alquran la koy soppee kon nit su ñëwee di laaj naan waaw léegi lee fan la ne woon mooy wane ne kooku xamul dara ci l'islam moo mag yonent bi comme li ma wax waa ji ci débat bi ma ne ko ba ma déggee ngeen wax ne source de l'islam nii laa ko waxee ay nit ne ma li ma leer te wóor su ñëwee ba yegg si islam gi ci yonent bi lañ koy tàmbalee te loolu ñàkk xam dara ci alquran moo waral ñu koy def ndax dama leen wax ne millata ibrahim ñeenti jëf yi ca la jógee julli woor azaka aj te soo leen demee ci misaal mi même su ngeen demee ba ci suuratu comme yox maan suuratul hajj ngeen commencé aaya 26 ba aaya 37 yàlla la muy wax sax ca aj nañ war a def moo xam ci hëdd yo ba nañ ko war a defee ma hëdd yu ba nañ ko war a defee fañ ko war a rendee yooyu yëpp soo demee ci alquran yàlla moo ngi ko waxee foofu te ci ibrahim la ko waxoon xanaa loolu rek war na leen a doy sëkk kon li ngeen di laaj ci koor ak li ngeen di laaj ca xibla ba nga xam ne sax koor ga man maa leen ko ca dolli loon ca booba li ngeen di laaj ci koor ak li ngeen di laaj ca xibla ba loolu ca millata ibrahim la jiitu ca la newoon yàlla bi muy soppi ci alquran la koy soppee te sax du ñaar yooyu am na yeneen yoo xam ne bi may def débat boobu sa kooku waxoon naa ko nga xam ne même yonent bi ci julli li nit ñi daan def la jiitu yàlla bi mu ñëwee ci julli lam ko soppil mooy la ñuy wax ca biir ndax boobu alquran wàccutoon ndax lu jiitu ñoom ba ñuy julli nekkul alquran lañ daan jullee ndax boobu wàccegul woon yonent bi nag bi mu ñëwee bi alquran wàccee ci moom yàlla da koo soppil loola la nga xam ne moom nit ñi daan def yàlla da koo soppil est-ce que loolu da ngeen koy posé di ko laaj kon su ngeen xamul da ngeen di wax ne xamu leen lii ngeen jàpp ne question bu nit mënul tontu lii kañ laa ca tontu woon man islam continuité la maanaam dafa matee ci yonent bi la jiitu yonent bi comme ni ko yàlla waxee ci koor gi yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun nga xam ne ca la ñu jiitu loolu dañ ko daan def li ci yàlla di soppi ci yonent bi nag ci alquran la koy soppee kon li yàlla di soppi ci alquran kese yéen loolu ngeen mën a gis ndax yéen téere bii moo nekk seen kanam waaye ñu jiitu ñoom lee lañ doon def kon loolu xam nga lu leer lu yomb la beneen bi ci topp nag mooy bi ñuy wax maa xataatum min linatin aw taraktumuha boobu moom man damaa jàpp ne loolu moom loolu man bi ma njëkkee dégg débat bi ma doon def ak doomu xaliloo ba bi mu ko laajee comme ni mu doon teglee laaj yu bari xam ne dañ koy wax benn 10 minutes nga posé benn 10 questions nit ki ñu jox ko moom 10 minutes lu mën a xew mënul tontu question yëpp ci en moins de 10 minutes mais bi débat bi jeexee sama xel dafa ñëwaat ci aaya boobu mu laaj man bi ma ci xalaatee dama ne waaw mais kii ban problème la maa xataatum min linatin aw taraktumuha xaaimatan ala usuliha fa bi idnillah mu ne ndigal loolu fan lañ ko joxe mais loolu mooy wane ne ñii laaj loolu xamuñ dara ci alquran dara xamuñ ko yéen fan ngeen dem ci alquran fekk yàlla léegi di joxe ndigal yàlla di ko joxe di utiliser baatu bi idnillah wala fa bi idnillah fan ngeen ko gis ci alquran damay leen jox ay exemple yoo xam ne di ngeen ko xam lii defoon naa ci benn audio démb mais damay naa ci def benn audio boo xam ne ñëpp dinañ ko mën a déglu xam ko nga xam ne après dinañ ko mën a sa publier nit ñi mën ko dégg xam ko dinaañ ci joxe ay exemple yàlla su waxee ci alquran ne soo demee ci suratu Ali Imran mi surat 3 aya 145 yàlla wax ne wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah warul ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul yàlla warul ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul yàlla waaw léegi benn bakkan bu ne bu mu mën a doon su waree dee est-ce que dañuy ñëw ne ko diw ba mu ne ah ñu ne ko deewal xam nga du demee noonu duñ ñëw ne ko diw ba mu ne ah ñu ne ko deewal déedéet dee googu muy dee
ci ndogalub yàlla lay amee, mooy ci coobareeb yàlla lay amee. yàlla mooy namm ci moom dee mu dee. yàlla su waxee ne warut ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul yàlla, mooy amul benn bakkan boo xam ne dana dee lu dul na nekkul lu yàlla dogal la ci moom ci waxtu booba. wala soo xoolee lu ca yàlla teg sax kitaaban mu ajjala, dogal bu ñu waxtul la. waxtu boobu nag su jotee nit ki day dee, ndax loolu mooy dogalub yàlla ci moom. bay mi tamit yàlla waxaat ci alquran wa ma kaana li nafsin an tuumina illa bi iznillah, warul ci benn bakkan muy gëm lu dul ci ndigalul yàlla. est-ce que léegi bakkan boobu dañuy ñëw ne ko diw ba mu ne ah ñu ne ko gëmal? déedéet, du doon ndigal loolu de, bokkul, du ndigal. moo tax soo demee ci français li ñu koy ñoom li ñuy firee ñoom ma permission d'Allah, nga xam ne loolu pour mu am yàlla moo koy permettre, nga xam ne yàlla mooy dogal loolu day am mu am, mais nekkul ne nit ki dañ naan ko yow lii nii maam jox nañ la ndigal nga def lii. maa xataatum min linatin aw taraktumuha xaaimatan ala usuliha fa bi iznillah, nekkul ne yàlla moo leen wax ne leen dagg leen garab yi, déedéet, ci dogalub yàlla lañ ko daggee, loolu la yàlla di wane. waaye du yàlla moo leen digal na leen dagg leen garab yi, loolu wérul de. te benn jëf bu mën a doon di nit di jëf, nit munoo jëf loo xam ne nekkul, maanaam loo xam ne ci dogalub yàlla la amee, munul nekk. nit munul jëf lu nekkul ci dogalub yàlla. nit munul jëf loo xam ne nekkul ci coobare yàlla. maa xataatu min linatin ci loolu lay wax. ñii ñëw di laaj ndigal moo lay wan ne xamuñ dara ci alquran. nee naa leen pour ngeen mën a saxal seen sunna si faaw da ngeen ni weddi yàlla, loolu sikki sàkk amu ci. moo tax soo xoolee débat bi waa ji ci loolu la ne woon, bëgg a wane ne alquran doyut matut. te soo demee ci alquran yàlla la mu waxoon yonent bi ci jamono yonent ba nga xam ne yàlla la mu waxoon ña nga xam ne dañoo nekkoon ci jamono yonent bi ci tëru yonent bi la ko waxoon. yonent bi la ko wax loo woon mu wax ko bi muy wax naan awalam yakfihim, mu ngi nekk ci surat 29 ay 52. awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa zikra li xawmin yuminun. ndax dalee na doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di ko tari ca ñoom? ndax dalee na doyut wàccee gi ñu wàccee ci yow téere bi ñu di ko tari ca ñoom? kon yéen ñii di wax nii maam seen xol yi di yëngatu nii, seen bopp ngeen di sonal de. feek ñu ngi wax li yàlla wax, ngeen taxaw fi ngeen taxaw di wax, adduna du yàgg ba li ngeen di wax am benn taxawaay. adduna du yàgg ba seen xol sedd, ndax adduna du yàgg ba ngeen am dëgg, du mës a am. loolu pexe amu ci. adduna du yàgg ba ngeen mës a am dëgg, ndax li ngeen taxaw moo dul dëgg. dëgg gi mooy li nga xam ne mooy li nga maanaam téere bi mooy dëgg gi. ni comme ni ko yàlla waxee rek, wax naa ko sax ci biir débat ba. li yàlla wax ci suratu sajda li mu wax ne alif lam mim tanzilul kitab la rayba fihi min rabbil alamin, maa ñu teg ci ne am yaquluuna aftaraahu, mu ne bal huwa alxaqu min rabbika, bal huwa alxaqu min rabbika. wala boog ñoom dañuy wax ne dañ koo sos. yàlla mu ne li fi nekk mooy loolu mooy dëgg gi bàyyikoo ci seen, loolu mooy dëgg gi bàyyikoo ci sa borom. te yàlla moo wax yonent bi wax bu leer ne ko li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq. yàlla moo laajaat ba tey ci biir alquran fa maaza baada alxaq illa dalal. li ñu wax yu mu jëm ci yonent bi jugee ci téere bi mooy dëgg. kon lu génn téere bi lu mu doon ak réer la. mooy nag li ngeen nekk di ko wut a défendre, li ngeen ci bëgg su ngeen ko amul ngeen nekk fii di jéem a jaay ak njubadi. kenn ku ci ne naan non dafa waroon a tontu, dafa waroon a lii, dafa waroon a laa, ñii sax dem ba koy jiiñ animateur ba wala modérateur ba. foofu la problème bi nekk. nit ku baax day dëggu. nit ku baax day dëggu. nit ku baax day dëggu. njubadi amul njëriñ. nit ku ràññeewul ndigal ak source. nit ku ràññeewul ndigal ak source. wala ñoo xam ne dañuy taylu mel ni léegi ràññeewuñ ndigal ak source. ak ñoo xam ne dañuy xam ne débat dafa am thème, nit wan ginnaaw thèmam dem di wax leneen ñu koy delloo ci thème bi ñu ne dañoo waroon a tontu waajoo di diversion yooyu muy def di poser ay question. lu tax xanaa ma li may wax nekk ci groupe WhatsApp yi di wax li yomb na de. bokkut ak débat lu formel la. day am thème, kenn ku ci ne lam gëm da koy layal, mais munoo tànn sa thème débat ñëw ñu wax la lii nga romb ko fa di wax leneen
ñu naan la kaay dellu si ci léegi yow dellu si ci thème bi ndax lii mooy thème bi ay nit xam ne yow da ngaa passé à côté complètement ñuy ñëw di lay parce que ñoom jàpp nañ ne soo daanoo la ñu nekk ñoom moo daanu te la ñu nekk daa mës a taxaw bay daanu ndax ay pexe képp ko taxawaloon te pexe yooyu day naax saay ndax ci jamonoy dëgg lañ toll te dëgg fu mu fekk neen da koy naax saayal loolu mu nekk lu leer ku gëm yàlla dëgg lay gëm ku weddi yàlla mooy gëm neen loolu noonu la demee te loolu soo demee ci saar bale muy surat 47 mooy alladina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amalahum walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala muhammadin wa huwa alhaqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum mu ne dhalika bi anna alladina kafaru ittabau albatila wa anna alladina amanu ittabau alhaqa min rabbihim kadhalika yadribu llahu linnaasi amsalahum mu nekk lu leer téere bi mooy dëgg gi lu génn téere bi neen la yéen nag neen ngeen wut a défendre ngir dàq ak dëgg mooy li mu wax fee sax awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li xawmin yuminun mu ne xul kafa billahi bayni wa baynakum shahida yaalamu ma fi samawati wal ard walladina amanu bil baatili wa kafaru billahi ulaika humul xaasiruun mooy yéen ci li ngeen nekk maanaam neen ngeen i gëm di weddi yàlla yàlla mu ne ñooñu yàqule loolu nag ku ci sax ba dee kenn du la ci ëppale ku ci sax ba dee kenn du la ci ëppale ñaari dëgg amul ñetti dëgg amul nee naa leen amul question bu ngeen di posé ci diine yàlla buñ mënta tontu lu am preuve dañ naan la preuve baa ngi nii lu amul preuve dañ naan la lii wérut ndax amul preuve la ngeen di laaj ci xibla baak koor gi yonent bi millata ibrahim yàlla moo ko toppaloo la ca yàlla di soppi ci moom la ko soppee ci alquran ndax moom diine ji ci moom la mate commencé wul ci moom la ngeen wax ca fa bi iznillah moom loolu moom képp ku koy xamul dara ci alquran loolu man maa ko wax ku xamul dara ci alquran mooy ñëw di laaj loolu moom laajub ñu laa dëgg mooy laaj boobu naan ndigal loolu fa la nag ci leen fa bi iznillah loolu moom ku xamul dara moo koy wax ku xamul dara ci alquran nangu leen dëgg dëgg du ñaar du ñett du ñeent xam ngeen ne seen waa ji li muy wax xamu ca dara wax ay mutashabihat mooy lan mu naan loo xam ne da ngay xool te doo gis loo xam ne da ngay xool te doo gis loolu mooy lan li ngeen gëm moo saxul li ngeen gëm dafa saxul nit lu dul dëgg munoo muusa ko waane ba saxal ko ci téereb yàlla seen sunna soosu àdduna du yàgg ba ngeen saxal ko ci téereb yàlla mënta ne li ngeen di dund aada la aada jooju su ngeen ci bëggee sax seen am ngeen ci droit yéen la mais nag fexe leen ba bu leen nekk fii di jéem a sonal seen bopp wala di nax seen bopp di jéem a wax yoo xam ne seen bopp képp ngeen di sonal àdduna du yàgg ba ngeen saxal li ngeen gëm mënta ne yeewu leen ci loolu ngeen xam ko macha allah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum